أغناني الله رب الجن والبشر هني أنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokk yi bàyyi xel li seetaan suñu compte bi di Léna Mouride TV tey nag ñu ngi jotaayu ak borom xam-xam bu mag lool ñu koy wax Oustaz Gora Dia. Oustaz Gora Dia nag jàngee alquran ci sëriñ daara bi ñuy wax Abdou Kéré Dia ci la jàngee ba wattu ko ba bind ko laxas dem daara yi sëriñ Mor Diop Ndar jàngee fa xam-xam ba peeg fa fànn yu bëree bëri lool gannaaw loolu nag ci la dem ci école bi jàng ba am BFEM jàng ba am tamit bagam nekk université di borom xam-xam lool bu laabir lool ci xam-xamam waaye di borom xam-xam bu fasaxa lool ci xam-xamam di borom xam-xam boo xam ne tamit maanaam dina tàbbi ci ay jotaay yu bëree bëri tey nag ñu ñëw fii ci suñu compte bi di Léna Mouride TV ñu fas yéene ko seq ak moom waxtaan wa am solo lool muy àq ji dox ci diggante jullit ak moroomu jullitam te suñu borom santaane ñu maanaam ñu sàmm ko kon ci thème boobu la war a waxtaanee kon Oustaz Gora Dia ñu ngi lay dalal bu baax ci site bii di Léna Mouride TV bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mouhamadou Gaye muallimul Qur'an ñu ngi lay nuyu bu baax te di leen ziara di nuyu mboolem jullit te di leen ziara bu baax di leen wax ne comme ni mu ko waxee rek tey dañoo ñëw ngir waxtaanee ak jullit yi nga xam ne dafa dox ci mbokk jullitam ñu dalal ñu ci seen bii nga xam ne mooy Léna Mouride TV ñu ngi sant borom seen bi bu baax a baax a baax di Mouhamadou Gaye muallimul Qur'an te di ko ñaanal yàlla suñu borom fi mu bëgg seen bi yegg fa mu yegg fa ba li mu bëgg a liggéeyal l'islam bi yëpp mu yegg fa kon ñu waxtaane ak yi nga xam ne nii ak julit la ci mbokkum julitam muy ak yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis muy juróom benn ak yi nga xam ne julit bu nekk war na koo sàmm diggante mbokkum julitam kon dañuy sant yàlla mi nga xam ne nii moom moo boole ñi nga xam ne ñooy woy gëm yi boole leen ci gëm googa nekk ak mbokk ndax innamal mu'minuuna ixwa ñi gëm ñëpp ay mbokk lañ mbokk goo xam ne nii pas-pas moo leen boole mu nuróole leen gëm-gëm boobee mu nuróole leen comme ab tabax bi nga xam ne danga ko boole ci boole ay brique yooyu balaa nga koy def dangaa boole suuf boole ciment boole ndox mu jox la brique yooyu nga boole ko mu jox la ab tabax noonee la jullit ñi doonee benn mu yoonal ci ñoom nag ay sabab yoo xam ne nii sabab yooyee mooy dëgëral mbokk gi mbokk googee lay tax mu dëgër ak lay tax mu sax ak yooyee mooy tax mbokk gi dëgër mooy tax mbokk gi sax yàlla waral ci jullit ñi mu waral ci ñoom ñuy dimbalante ci ak mbaax mu waral ci ñoom ñuy dimbalante ci ak ragal yàlla comme li mu wax ci aaya bi ne wa taawanu alal birri wa taqwa kon ñu commencé ci hadis bi ñu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne xaqul muslim alal muslim sitta ak yi nga xam ne moo war jullit mu defal ko am mbokkam jullitam juróom benn la kii la ñu ne ko maa hunna ya rasulullah saxaabe daal na ko yonent bi yooyu yan àq la qaala mu ne ida laqitahu fa sallim alayhi boo dajeegee sa mbokkum jullit nanga ko nuyu wa ida daaka fa ajibhu bu la wooyee nanga ko wuyu wa ida stansaxaka fansax lahu bu fekkee dafa sàkku ci yow ak laaye biire nanga ko laaye biir googa wa ida atasa fa hamidallah fa shammithu bu fekkee dafa tissooli mu sant yàlla nanga ko ndokkeel mooy bu fekkee dafa ne tissoone alhamdulillah nga ne ko yarhamkillah wa ida marida faatu bu fekkee dafa feebar nanga ko dem seeti wa ida maata
fat baaxu bu fekkee dafa faatu na nga bokk ci ñi teewe sanga bi ak jullee gi ak suul bi ba baaw ñu pare. loolu mooy àq yi nga xam ne ni juróom-benn àq la yoo xam ne jullit bu nekk war na koo sàmmal boppam. hadis bi nag juróom-benn jikko la tudd, juróom-benn àq, waaye nekkul dafa bëgg wax ne àq yooyu rek mooy àq yi jullit war a defal mbokk jullitam, waaye déedéet hadis bi dafa bëgg wax ne juróom-benn jikko yii, juróom-benn àq yii, juróom-benn àq la yu am solo yoo xam ne jullit bu nekk war na koo sàmmal mbokku jullitam, waaye nekkul àq yooyu kese mooy yi nga xam ne jullit war na koo def, ndax jullit ñëpp ay mbokk lañ te ay mbokk dañoo war di dimbalante di jariñante. kon jariñ yooyu def cee bokk juróom-benn àq yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko te mu nekk yoo xam ne ñoo gën a am solo ci àq yi, ndax hadis bi day takk rek àq jullit yi, waaye nekkul ne àq yëpp la bëgg a wax ne moo nekk ci juróom-benn àq yi jullit war a juróom-benn yi jikko yooyu rek. kon àq bi ci njëkk mooy lan? boo dajeegee moom na nga ko nuyu. kon bokk na ci àq yi nga xam ne jullit bu nekk yoral na ko mbokkum jullitam mooy saa su dajeek moom na ko nuyu, tàmbalee ci wax assalaamu aleykum. bu la neexee nag nga yokk ci wa rahmatullahi wa barakaatu, daal di nuyu nit ko ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maanaa aaya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mooy lan? maanaa bi mooy yàlla na nga nekk ci sàmm yàlla, yàlla na la yàlla defal sécurité ak jàmm moom mi nga xam moom ngay nuyu. loolu nag ak ñaan la boo xam ne jullit bu nekk ba dajegee mbokkum jullitam daf ko koy defal ci ab jullitam, te loolu lu muy wane maanaam nuyu buñ ko nuyu wax ko ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñaanal ko jàmm, ñaanal ko sécurité, ñaanal ko wér ak jàmm. lu muy tegtale mooy nan yëpp feeñal màggu yàlla suñu borom gi, suñu borom def gëm gi suñu borom def ci xolam, ba pare def ne kii ab mbokkum jullitam la. mooy istishaaru azamatullahi alladi sharaa lahuma hadi tahiya, maanaam feeñal màggu yàlla suñu borom mi nga xam ne moo def nuyoo bii mu dox la ko seen diggante, ndax ku nekk dafa war a di nuyu moromam. ndax nuyoo booba bu ko defee ci moom mi nga xam moom moo ko def tuzakki fii nufusihim ayatul mahabbata wa taawun. ndax lan nuyoo booba muy jullit bi di defal mbokkum jullitam li muy wane mooy mbëggeel lay wane ak dimbalante ak cofeel ak wane yëg-yëgu suñu borom bi nga xam moom la def ci xolam, mooy gën gi mu gën yàlla. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci beneen xadis ne walladi nafsi bi yadihi laa tadxuluuna aljannata xatta tu'minu wala tu'minuuna xatta taxaabaw ala adullukum ala cheyin ida faaltumuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci beneen xadis ne yéen jullit ñi maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne ni moo yor sama bakkan, du ngeen dugg aljanna mukk lu dul da ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen a gëm yàlla, du ngeen gëm yàlla mukk lu dul da ngeen a bëggante. daal ne xanaa da ngeen bëgg ngeen ma tegtal leen loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen bëggante. ñu ne ko ah kay, mu ne leen dee leen nuyoonte seen diggante. mooy kon àq bi ku nekk war nay nuyu morom ji saa soo xam ne ni gis na ko, bu dajeegee moom da ko war a nuyu, bu nelawee ba yeewu da ko war a nuyu, bu demaatee feneen gisaat ko fa da ko war a nuyu, saa soo romboo sa mbokk da nga ko war a nuyu. moo tax mu ne afsu salaama baynakum wa amarana rasul alhabib an taqara assalaamu ala man arafna wa man lam naarif. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nuyu bii mu ñu jàngal daf ñoo wax ni ku ñu xam ak ku ñu xamul dañ ko war a nuyu. nekkul da ngay nuyu rek koo xam, waaye képp koo xam ne da nga koo romb boo ko xamee da nga ko war a nuyu, boo ko xamul da nga ko nuyu ne àq la boo xam ne da nga ko war a defal. te borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne maanaam tàmbali nuyoo sunna la, maanaam boo romboo nit nga nuyu ko loolu sunna la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def fu mu romb da daan nuyu. amaa nag bu la nit ki nuyoo nga delloo ko nuyoo bi loolu farata la, mooy wa amar raddu fa huwa farida, delloo nuyoo farata la. kon nag bokk na ci nuyoo itam dafa am ay teggin yoo xam ne nii dañ ko war a sàmmonteeg, ndax kii dox chaque jour moom moo war a nuyu ki toog. mooy wa min aadaabi taxiyata an yusallima arrakibu ala almaashi. chaque jour kii dox bu romboo ki toog moom moo ko war a nuyu moom mii dox. wal maashi chaque jour kii dox
moo war a nuyu alal qaa'id ki toog wal qalilu alal kathir ak mbooloo bu ñu àndee mbooloo mi dañoo néew mbooloo mi bëri mbooloo mi néew ñoo war a nuyu mbooloo mi bëri ñoom ñëpp bu ñu romontee di dox ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti ñoo war a gën a nuyu ñu bëri wa kama sharaa al islam inda liqa maanaam l'islam ni muy yoon lee ne nit ñi saa suñu dajee dañoo war a nuyoo noonu la waxee ne même bu ñu waree teqalikoo itam dañoo war a nuyoo parce que nuyoo ñaanal jàmm la asalaamaaleykum wa rahmatullahi mooy maa ngi leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal sécurité di leen ñaanal yàlla sàmm leen loolu nag heure bu ngeen dajee da nga ko war a def heure bu ngeen dee teqalikoo da ngeen ko war a def kon boobu mooy àq bu njëkk bi mooy ida laqaytuhu fasalim ali saa soo dajegee sa mbokkum julit na nga ko nuyu àqu ñaareel ba ci àq yi nga xam ne war na ab julit mu defal ko mbokkum julitam mooy lan talbiyatu daawatihi mooy di wuyu ab wootem mooy ida daaka ila walimatin bu fekkee daf laa woode ci ab lu mel ni céet wala dafa laa woote ci lu mel ni ngént wala dafa laa woote ci lu mel ni conférence wala dafa laa woo ci am ndaje mu muy def ndaje moomu bu la ca wooxee na nga ko wuyu bu la wooyee ne la bis sàngam kat dama am lu ma war a def te bëgg naa nga teew fa nga teew ko mooy ida daaka ila walimatin wa huwa ma ashar ilayhi Mustafa sallallahu alayhi loolu mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci addi bi ne wa ida daaka fa ajibhu bu la wooxee ngir am ndaje mu muy def na nga ko wuy sa woowee li ñu xam nag ci ceetal wala ngénte wala yeneen xew-xew yi nga xam ne nit ki daf koy def mooy lan dañ koy amal ngir waxtaan fa xéewal suñu borom rawatina nag lu mel ni ceet ndax xéewal gi ko suñu borom defal mooy am gi mu am soxna may gi ko suñu borom may mbégte tey ba mu am soxna mu di ko feeñal mbégte moomu kum ca woo da nga kaa war a ñëw teewe aw taxqiiqu amalin wala boog am na lenn lu mu bëggoon yàlla suñu borom may na ko ko nit koo xam ne am na doom mu jàng alquran ba mokkal muy def ndaje ngir sargal doomam jooju wala ngir sant yàlla ci xéewal gi mu ko defal mooy doom ji ma am tey yàlla jox ma mu mokkal alquran may def am ndaje moomu kum ca woo da nga ko war a wuy ji aw risque bi mawludin wala yàlla suñu borom may ko soxna ba may ko doom mu am mbégte ci xéewal gi ko suñu borom may ndax doom xéewal la yàlla may ko xéewal muy tudd doomam jooju kum ca woo da ngaa war a ñëw ak yu mel noonu mooy mboolem lu nit ki def ngir sant ci suñu borom rek boo wooyee am mbokkum julitam daf ko war a wuy wal te ab julit nag dafa war a bëggal mbokkum julitam li mu bëggal boppam moo tax mu ne wal mu'minu yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi ab julit bu nekk dafa war a bëggal mbokkum julitam li mu bëggal boppam te amul sikki sàkk ci ne nit ki bu la wooxee ci ab xew-xew bu ma am ngir nga ñëw fa loolu boo ñëwee day tegtale ak mbëggeel ak yëg-yëg ndax doomu aadama bu nekk bëgg na ko ko yëg bëgg na bëggeel di yëg diggante mook nit ñi mbëggeel bi nga xam ne moo ci def te cosaan li nga xam ne moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci hadis bi mooy cosaanu xadis mooy lan ida du'iya ahadukum ila walimatin falyatiha ku nekk ci yéen bu ko nit ko wooyee ngir ab ceetal wala am ndaje mu muy amal na nga ko dem wuy ji woon borom xam-xam yi wax ne ceet walimatu ursin mooy ceetal ab ceet mooy lan takk soxna ngir mu war a ñëw sa kër si jugee kër baayam ñëw kër borom kër gi nga xam moom moo ko takk ngir moom borom kër gi mu feeñal mbégte mi mu am loolu nee nañ la fal ijabatu waajiba maanaam bu la nit ko waxee ne dama am ceet bi sàngam ndax sama soxna day ñëw nga dem fa noonu loolu farata la fala yanbaghi at-taxallufu anha biduni usrin loolu nit ki warta woote benn xew-xew bu muy daje wax la ko yow nga bañ a dem te amul ngànte yuy tax nga bañ a dem te ngànte yooyee tax nga war a dem sharia daf koo teg ne ngànte yii mooy